lañu jëk wax moy dagam na ci abdulit kay mu tak ko xamne dafa nek ci diini yahud wala diini nasran mi ñi ñi tuddé ahlul kitab lolu mom shari'atul islam moko daganal kenn mënu ko folli waye nañu xamne mbir dana dagan te gënut mbir dana dagan te fekk gënut manam amna leneen lu dagan lu ko gën su fekkene doomi jullit yi ñinga fa nek ci seen diine japp siratul mustaqim mata sayyita amuñu ay borom kër jéggi leen fa di takk ko bokkalul diine donte lu dagan la nekkul la gën loolu moo tax Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu tënkoon na atte boobu ci ay jamonoom na bu benn jullit takkati ak ahlul kitab koo xam ne nekkul ci diine lislaam du jaage ne da ko xaraamaloon waaye en tant que koo xam ne ab attekat la da ko tënkoon ne loolu buñ ko defat ab diir loolu benn la leneen la ca des mooy alali jullit njëgu sàngara ak njëgu mbaam ko nekku ca jullit bi bul fàtte ne sa alal ëllëg niñ lay laaje foo ko jële noonu lañ laaje noonu lañu lay laaje foo ko dugal loolu moo tax alalam luñ koy laaj foo ko dugal mu ne lii dama ko jënde woon sàngara ndax bëgg soxna wala lii mbaam xuux la woon ngir bëgg soxna déedéet loolu moom amut ci alali jullit te sharia du ko ko nangul la sharia yi nangu nag mooy ak can maanaam suñ ko laajee daal ne ko joxeel nangam ñu may la jabar loolu sañ na koo joxe su ko joxee nag ba mu dugg ci seen loxo ñoo xam luñ koy jënde loolu seen mbirum bopp la waaye moom yoonam nekku ci leneen li ci des mooy noonu mu laajee ne su fekkee nee nañ ko rek mu ngoog mu daal di jël dem ànd ak moom ci sëy ba doom juddoo ci déedéet du demee noonu ndax su fekkee ne jullit bi mi ngi takk ak chrétien wala ak juif ñoom suñ nekkee ci seen bërëb di def seenu maye suñ nekkee ci seen bërëb maanaam ca église ba ci misaal bu fekkee foofa lañ dem di def seenu maye su boobaa ñoom dañuy def la ñu gëm mu bokk ci seen diine waaye su boobaa jullite ñoom it ña ngi ko seen jàkka di def la nga xam ne noonu la sharia santaane ñu mayee noona jàkk ñu mayee noona jabar su ko defee jabar yi day am ku ko fa teewal koo xam ne mooy toog palaasu kilifaam daal di koy maye ci jàkka ja te fekk ci jullit yi lay bokk noonu lañ koy defee waaye duñ ne ko rek jox nañ yóbbu nangam mu dindi jox nañu leen sa jabara ngoog mu daal di jël daal di yóbbu déedéet loolu moom dub sëy